mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu lañ doon yëkkati ci tagg yàlla xam ni jullit ñëpp nañu ci màggal yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asamaan moo ëpp àddina ba muy juróom-ñaar téere yi nee nañu yàlla bind na àddina yu mel nii bii 18 000 fukki junni ak juróom-ñett yu mel nii ñetti téeméer yëpp fees naa ko bindee ñi ci mel ni ñii ne amul ndax am na ci ñeneen ñu boo xamante ni dinañu jàmm waaye am na ci yoo xamante ni ay natt jaxanama lañ waaye yàlla dundee na 18 000 alam bu mel nii li fi àddina yi def nag néew na ñu alam bu koy def ak fi la Kaabatu Sharif nekk te mooy sangu alam yépp fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo fi la jaamoo yàlla fi la motale woote fi la wàccee liggéey fi lañ ko denc alam ci def yépp amul lii nag ñu tuddee ci màggu yàlla yàlla nañ ko yàlla nangul ndax yonent bi daana toog ba yàgg mu ne fat atati shama ñu ne ko loolu mooy lan yaa rasulullah mu ne asamaan mu ngi kii ngir fees te doo dem fenn lu dul malaaka yi nii ñu dem noonu la ñu dem toog ci benn jumla di ca tudd ya màggal yàlla di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba asamaan yëpp fees kon mbooloo moom moo ëpp mbooloo àddina te àddina ñii nangu nañu ñii bañ nañu ñii ngi def ñii defuñu te malaaka yi kenn contrôle ba juróom-ñaari asamaan yëpp di jeex aras mu nga ca kaw kursi mu ngi ci diggante bi mu ngi ci kaw juróom-ñaari asamaan bu juróom-ñaar mu ngi ci kaw juróom-benn mu ngi ci kaw juróom mu ngi ci kaw ñett mu ngi ci kaw ñett mu ngi ci kaw ñaar mu ngi ci kaw benn bi mooy bii nu nekk kon mbooloo moom a ëpp bi waaye ñëpp benn baat la ñu wax mooy yàlla ak ci sangam bi muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu dee màggal ñu néew lañu ci yoonu kon li ñu ciy def itam yàlla daf koy réyal ndax dañoo nekk ci suñuy naw la lu ñu def ñu bay dañoo nekk ci suñuy naw la yàlla dogal ñuy def yàlla dogalul ñoom lu ñu def kon yàlla day gis loolu boo demee malawul axlaa rek kenn contrôle ñëpp li yàlla wax moom lañ wax bu dee ci moom ñu julli ci moom bu dee ci yonent bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi daana wax ne daana toog ba yàggal ni saaba yi asamaan mu ngi kii ji ndax diisaay kon nga xam ne kon feet del yàlla teg ci boppam ginnaaw nag ba ñu waxee baat bi tagg yoon di leen yëgal ni tey bi su bëgg la bu ñuy wone màggu yàlla ci suñuy bopp xéewal bu mu fi wàcce nekk mënuñu ko jàpp kenn mënu ko tàkk salaatu wa salaam yàlla nekk ci yoon ci la Muhammad nga xam ne mooy waarekat bu mag fi léegi fi tax yaa ngi sax picc bu mu mën a doon fi léegi yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu wa salaam yàlla bu noppee nekk ci yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi léegi picc garab mu ngi tooy salaatu wa salaam yàlla bu noppee yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy am jeexital nekk bëgg jeexital yonent bi mooy julli juróom jeexital yonent bi mooy génne asaka mooy baati seede yi mooy aj mag mooy
woor weeru koor jeexital yooyu la fi yonent bi bàyyi ci la ñu nekk yeneen ci yàlla nangul ngeen góorgóorlu bu baax a baax mag ñi dem nañu ba sët yi ñun ñoo ngi fi ak yéen noo ngi dem bàyyi leen fi ngeen góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg naa jeexal jamono li ñuy wax jeex na yëpp rek yonent bi jeexal na ko jeexu yonent bi nag gis-gisu yàlla la moom la toog benn jamono wax ñu jant bi xonq ñu laaj ko àddina li ci des mu ne leen gis ngeen jant bii xonq diggante moom ak soor li des ci àddina noonu la toll kooku gis-gisu yàlla la aadama bi mu fi wàccee nekk na fukki junni at ak juróom ak lu toll aadama bi mu fi wàccee suuf de ko de dangaa fekk ma jeex ma noppi ma ràpp ba mënatuma dara nga kon ma jàppale la kon àddina waxoon loolu aadama si ñoom aadama kon nga xam ne kon jeex-jeex bi ñëw na bu kenn defee ni nag du ñëw waaye dina ñëw yàlla nag moo yàkkamtiwul dara su ko defee nu góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci suñuy njaboot góorgóorlu ci suñuy diggante góorgóorlu ci suñuy dëkkandoo góorgóorlu ci suñuy bokk góorgóorlu ci diine ji amuñu lu dul loolu yàlla na ko yàlla nangul su ko defee xar yi dañ la ni bi mat at moo mat bu matee at ba dugg benn weer mat na bu muy fokk ñaar bu dee béy bu matee at ba dugg ñaari weer baax na bu dee nag bu matee ñetti at ba dugg ñeent baax na bu dee jëleen bu matee juróomi at ba dugg juróom-benn baax na kon ñu ne la ne bu góor ba moo gën bu jigéen bi bu mu am gaañu bu mu feebar bu mu làpp bu béjjén ba demee te wér wala gaañ-gaañ ba wér te mu mat la mu doon baax na kon yàlla xeet ci boppam su defee ñu góorgóorlu yéen nañ ne yéen a jàppale kilifa yi yéen a jàppale waajur yi njaboot bi yéen a jàppale baay yi yéen a jàppale njaboot bi ci kër gi kon loolu yëpp gis mu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel seen liggéey yal na yàlla barkeel seen liggéey ñu ngeen def yàlla du ko xeet ndax lu mu santaane la ku ci jàpp lu mu néew néew yàlla gis na ko kon lu ci waay def ren di ngeen ko mën déwén yal na yàlla barkeel seen métier ngeen góorgóorlu am leen tuddul fii am leen lu dul diine ji am leen lu dul bokk ji am leen lu dul nekk bu mbir yi lu mel ni xewee yéen ñëpp ngeen ñëw yal na yàlla nangul ma su ko defee ngeen góorgóorlu su ko defee kat yooyu bu deñ ñu di ko yëkkati di mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.